asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara seen mbokk Gana Messere Maxtaar audio bii nag li tax ma di ko def dama génn sax nekk bitim réew waaye kon may toog ci jataay bi may toog mooy wax jii ma wax dafa mel ni dañ koo bëgg a jël yóbbu ko ci foo xam ne yóbbu ma ko mooy yóbbu ko ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba te doon ko liggéeyal bëgg a jël wax ji yóbbu ko ci ngir jublu ne Gana daf leen di sobantal wala daf leen di doyal te loolu la ma ci waxoon laa ci waxaat musuma koo def te duma ko def te fas yéene ma koo def it ndax man musuma wax Serigne Touba te tudduma leen mënoo waxtaane Serigne Touba yi te boole woo leen ci te ñoom kenn ku ci ne kër gu ne boo fa duggee xam ne wëllëre woowu laa séq ak moom kon nag wax jii de kenn du ko yëkkati bëgg koo yóbbu tasaare ko ci adduna bi jublu ne Gana ngay xas mag ñaanoonu Serigne Touba wala mag leen di ŋàññee bëgg caa ubbi bunt looloo du ci am mbooleem sëti cheikh yi ak cheikh yi maa ngi leen di jégalu maa ngi leen di balwaax te xam ne kenn ku ci nekk diwee sa maam na waaye ku ma leen gën a bëgg ñoom mag ñi amul te xamal ngeen ko seen bopp xamal ngeen seen pas-pas ak sama yitte ci ñoom it kon bu seytaan bëggee jaar ci lii kama jàmmaarool di wax ñu bëgg fa jéggi loola te li ma naqari ba may taxaw kenn ku ci nekk ci yéen boo ko yëgoon xam ko mu naqari la kon man la ma doon xeex laay xeexaat mooy wax ji benn mag menn magum Serigne Touba mu àndoon ak Serigne Touba di ko liggéeyal sa njaboot ne ci yoon bi di liggéey moo wax ci jëmul ci yow maa ngi leen di jéggul nag mbooleem ku ko dégg te doon sëtub mag mu naqari soxol nga jàpp ne dama laa offensé wala wax ji dama ko jëme ci yow maa ngi lay balwaax maa ngi lay jéggulu ngir jëmi Serigne Touba waaye ngir jëmi sa maam jooju nga xam ne tax na soxol yëkkatiku maa ngi lay jéggulu di la balwaax seen mbokk Gana Messere. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.